Gobi Production. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قصنا بالمختار من كل مختار فكفانا باختياره كل الاختيار فقال كنتم خير أمة أخرج للناس وقال وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا سودا الناس تفضيلا من الملك الوهابي الذي ليس بقافل ولا نحاس لا تأخذه سنة ولا نوم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد mooy nuurul kawni wa siril wujudi mooy nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi seydina muhammad mooy nuuru samawaati wal ardi ma baynahuma in kuntum muqinin sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp di nuyu mboolem ahlu tariqa bi waaye ñu ngi nuyu mboolem ahlu faydu bi yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel bu nuyu umma islam bi nuyu nañ mboolem ñi nga xam ne ñoo njabootu lislaam te ñoo ñooy njabootu yonent Yàlla Muhammad buñ nuyoo ahlu tariqa bi nuyu nañ mboolem njabootu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu buñ nuyoo mboolem ahlu faydu bi nuyu nañ njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim ñi nga xam ne ñetti ñi nga xam ne ñoom dëgg-dëgg ñoom ñooy keppaaru lislaam dafa am ñetti keppaar muy keppaaru sharia am nañ ci yendu di julli di woor di génne asaka di woor weeru koor di aj màkk ñu ngi keppaaru ci keppaaru lislaam am na ñoo xam ne ñu ngi keppaaru ci keppaaru tariqa ñooñ mooy ñi nga xam ne ñu ngi laasim suba ngoon di wasifa di xadara juma ñoo ne ci keppaaru tariqa tijaan yi am na ñoo xam ne ñu ngi keppaaru ci keppaaru faydu Mawlana Cheikh Ibrahim ñooñ mooy ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñu ngi keppaaru ci faydu ñoom seeni guddi ak seeni bëccëg yëpp mooy dañuy dellu ci yàlla nag nekk loo xam ne yàllaa ko digle ndax yàlla moo ne wa anibu ila rabbikum na ngeen dellu ci seen borom wax na itam ne fafiru ilallahi na ngeen daw jëm ci yàlla du lu yomb ndax ki nga xam ne moo ne wa fi samaai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa hakimu halim kooku dëgg-dëgg moo ndar képp ñëpp ndax moo ne ala innahu bi kulli shay'in muhitun man yàlla maa peeg ñëpp peeg gi nga xam ne yàlla peeg na ko jaam mi foo nekk mu nekk faa yow loo xam ak loo xamut loo dégg ak loo déggut loo gis ak loo gisut foo nekk ak foo nekkut lii yëpp yàlla moo fi peeg jaam bi bàyyi ne lay sa xurbal makaan kon yàlla mi peeg mboolem jaam yi boo waxee ne daw leen ngeen dem ci man dama ne jaam bi mënut a daw jëm ci yàlla fekk amul ku ko womat ndax boo déparé mu ne woo maakum ayna maa kuntum foo nekk maa ngi ànd yow foo jëm maa ngi ànd yow kon kooku soo dawee jëm ci moom dama ne yow miy daw di dem fan ngay dem fa ngay jógee moo fa nekk
fa nga jëm moo fa nekk fi ngay jaar moom la kattan li ngay demee sax moom la wala hawla wala quwwata illa billah al ali azim ba nga départ dem mu ne la wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tusiruna maa leen gën a jege waaye gisu leen waxaat sax lu gën a yéeme loolu mu ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid man jaam bi maa gën a jege buuma xolom kon dama ne buuma xol nga xam ne moo téye xol bu daggee xol wadd te buuma xol ci xaarifina billaahi du luñ ko yaakaar buuma xol mooy ruuxu gi nga xam ne moo téye nit bu génnee xol wadd bu génnee xol dem ndax xol du luñ ko yaakaar dama ne xol ëpp na liñ ko yaakaar ndax xol kenn mënu koo laal li ñuy laal loolu di xol loo xëtër la loolu yàpp la ak deret mais xol kenn mënu koo laal la preuve nit dina nekk jullit bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg Cheikh Tidiane bëgg Cheikh Ibrahim bañ Firawna bañ Iblis bañ seytaane bañ lépp bañ mbooleem yu xaraam yi bëgg yàlla ak yonentam di julli guddi di naafila guddi bañ mbaam xoox bañ lépp lu yàlla xaraamal kooku daal di jékki-jékki feebar ñëwul ko bi mu feebaree dem ci médecin yi ñi consulté ko xool ko jël appareil dëpp ci xol bi gis na kii xolom bi duutul xol boo xam ne bu mën a dund la xol bi daal di yàqu ñu xam ne xol bi mënut a alimenté jëmm ji médecin yi daal di ko anesthésier opéré ko dindi xol bi sensé ko jël beneen xol boo xam ne ni jëlee nañ ko feneen ci waajoo xam ne nekk na yéeféer bañ na yonent bi bañ Cheikh Tidiane bañ Cheikh Ibrahim nangu ta julli nangu ta woor di dundee mbaam xoox di dundee mboolem yu xaraam yi doo ko fekk ci géewi daayira yi doo ko fekk ci géewi sikkar yi doo ko fekk ci sàppe yi doo ko fekk ci jumaa yi léppam lu xaraam la ñu jël xolu waa jooju monteel ko ki feebaroon dagg xolom bi jël xolu kële monteel ko buñ ko monteelee opération bi daal di réussir jaam bi daal di jug moom ki feebaroon continuer di bëgg lam doon bëgg di bañ lam doon bañ di sopp lam doon sopp di sib lam doon sib bu fekkente ne xoon xol mooy liñ ko yaakaar dama ne su boobaa kon dëgg-dëgg du demee noonu waaye xol dëgg-dëgg ci aarifina billaahi mooy ijtimaaw kullu seyin gis nga lépp loo gis ñaar lay doon dajee waaye ñaari mbir yu nekk rek mooy xol gis nga ruu ma nga béy ko xaalamu arwa yaram mi nga béy ko xaalamu asba ñaari fi ñu dajee foofu mooy xol dajee waaye ruu ak yaram mooy xol te ruu ak yaram fi ñu dajee mun a wax fii la mun a wax faa la seen dajee ñoom ñaar ci fépp la ci lépp la kon boo ko bëggee gis nga doom xol la parce que doom mooy dajee waayu baay ak yaay moo tax doom xol la xataa sax boo toogee fii sa nopp ubbeeku gis nga nopp maanaam dégg gi sa dégg gi ak sa nopp bi ngay déggee buñ dajee rek la nga dégg loolu xol la sa gis gi ak sa bët bi buñ dajeewee la nga gis loolu xol la sa loxo bi ak sa jàpp gi buñ dajeewee la nga jàpp loolu xol la kon di ko too xol ci aarifina billaahi gën naa yaatu li nga ko yaakaar ndax xol mooy ijtimaaw bayna shay'ayni dajee waayu ñaari mbir mooy xol kon nag dëgg-dëgg ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen balo xaq di leen balaq di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne ci lañ génnee muy shahru ramadan mubarak di weer woo xam ne weer wu bëri ngëneel la di weer woo xam ne kum gane si fekk yaa ngi feebar fekk yaa ngi lompañ fekk yaa ngi amee ay jàngoro dama ne weer la woo xam ne mooy médecin bi nga xam ne moo gën a fort ci mboolem médecin yi wala boog mooy médicament bi nga xam ne kum dikkal nga am médecin boo ko mën a fajee
dëgg-dëgg da nga wér weeru koor gi ñuy woor nii médicament la waaye nag médicament lu mu baax faw nga ànd ak médecin boo xam ne moo lay jox médicament bi jox la heure yi nga ko war a jëfandikoo ndax bu dul loolu rek médicament lu mu baax soo ko naanee ne ko wata naanee da yokk sa feebar mais du ko wéral kon yonent Yàlla Muhammad ñëw na nekk docteur mboolee mbindee fii yàlla jox ko médicament boo xam ne médicament bu fort la moo tax yonent bi ba mu ñëwee dafa téye médicament bi ubbi pharmacie mooy pharmacie l'islam yonent bi ne suumoo tasihoo woor leen ndax ngeen wér ki ñëw ne woor leen ndax ngeen wér dama ne kooku médicament la yor boo xam ne képp ku feebar soo ko jëlee da nga wér ci zahir da nga wér ci baatin moo tax mu ne suumoo tasihoo woor leen ndax ngeen wér lu tax alquran ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar yàlla mu ne képp ku feebar ci yéen wala mu nekk ci tukki kooku war na ko mu lim ay fan bu koor gi jeexee mu fay ko dama ne lii la yàlla wax yonent bi ne woor leen ndax ngeen wér ñaar yi ndax dafa am tanaqud bi maanaam contradictoire wala déedéet alquran ak sunna maanaam duñ wuutee du am contradiction su boobaa faw ñu wuti sëriñ boo xam ne moo ñuy mën a leeralal yu mel nii nga xam ne ay gag-gag la ci alquran ay gag-gag la ci lislaam suñ demee ci kooku mën a xam dëgg-dëgg li yonent bi wax ak li yàlla wax nuñ koy comparé ndax yàlla mu ne ki feebar ci yéen na lim ay fan ki ne ci tukki na lim ay fan su boobaa nag lan mooy feebar lan mooy tukki kon ndeketoo kii woor ki mën a woor mooy ki nga xam ne nekkul ci feebar nekkul ci tukki kon ndeketoo am na ko feebar waaye am na koy tukki am na koo xam ne feebarut tukkiwut kon dama ne yonent Yàlla Muhammad mooy médecin wu mboolem xaalam bi yàlla wàcce ko pour ñëpp wér ndax yonent bi njëkk mi ñëw mboolem ñi fi nekkoon dañoo nekk ay nit yoo xam ne dañoo yor ay jukkoy bàyyi ma waaye yonent bi moo ñëw bi mu ñëwee def nit ñi nit waaye bu njëkk ba la yàlla wax rek lahum qulubun laa yafqahuuna bihaa wa lahum aasaanun laa yasma'uuna bihaa wa lahum a'yunun laa yubsiruuna bihaa yàlla mu ne ulaa'ika kal an'aam bal hum adall loolu yàlla wax ci yéeféer yi nga xam ne ñoom yor nañ ay nopp yor nañ ay bët yor nañ xol waaye mënuñoo dégg waar te alquran li muy jëriñ rek mooy pour ñu dégg ko moo tax yàlla mu ne inna fi zalika la sikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samha wa huwa shahidun nekk na waar woo xam ne ñeel na képp ko am xol wala mu sànni ak déggam wala mu seeri yonent Yàlla Muhammad yàlla nee na ko yaa rasulullahi yow yonent bi delluwaare fa zakir fa inna faati zikra fàttali ndax fàttali day jëriñ bi yàlla waxee lii dafa nekk fàttali ko xaam ya xaasu ñëpp dugg nañ ci yàlla daal di defaat beneen xusoosiya daal di def taxsiis na fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttali ndax fàttali day jëriñ ki gëm yàlla fàttali day jëriñ ki Trio B Production.